asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki talibé yi yéen ñi xam ne yéenee baaxoo si aan Ahlu Café te ji ñu ngi fii nga xamante waat moo di kër Sëriñ Touba bi si résidence Khadim Rasoul bi si jumaa ji ñu ànd koog nag suñu jàmbaar ji soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba ngeen gis noonu xale yi café gi nekk noonu ci ko machine bi njiital suñu jëwriñ Sëriñ Dame Café waaye Sëriñ Mbay nekkal ko fi noonu di jàmbaar si Ibrahima dend ak moom ak mbokki talibé yëpp rek muy la am solo lool waaye ngeen gis noonu jëwriñ Sëriñ Mbay nekk noonu ndeysaan di yëngal li nga xamante ne moo di café gi ndeysaan muy jàmbaar loolu moom tamit ci liggéey bi fekkoog si Ibrahima ak ki nga xamante ne moo di Sëriñ Issa muy la am solo lool ndeysaan ñu ko baaxoo amalee rek ngeen gis noonu machine bi nag moom ndeysaan gis ngeen ci li nii li ñu jël si café lu bari lay doon waaw waaye ba léegi ngeen gis noonu comme ni leen ko doon waxee rek dim ba léegi suñu yaay la wax nekk noonu di soldaaru Maam Issa Mbacke di jàmbaar lool jiite li nga xamante ni moo di bisaab bi nga xamante ni moo war a jëm ci pulaar bi taalibe yi ak ñi nga xamante ni yàlla dogal na mënuñoo ak ci muy lu am solo lool dend ak waa daayira Madiana ak Sam ndeysaan waaye ba léegi comme ni la ko doon dëppee rek table bi moom defe naa miin ngeen ko muy table bi nga xamante ni lépp li nga xamante ni moo di bagage yi jëm si mbokki taalibe yi moo xam cafetière la moo xam baraada moo xam kaas moo xam mburu moo xam lépp rek fii lay jaar ba noppi ñu doo ko mën a yóbboo ci dal yi jëwriñ sëñ Mamour jiite ko ak sëñ Talla Madiana ak Sam ak yenn ci mbokki taalibe yi ngeen gis ko noonu muy lu am solo lool jëwriñ sëñ Abdou Ahad Dieye nekk noonu bismillah. waaw sëñ Xaadim jërëjëf ñi nuyu mbokki taalibe yëpp di leen ziyaaraat di leen ndokkeel tey nag dañuy njëkk a war a xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ndax xam nañ ne Serigne Cheikh Moussa Mourou Fati Khari di mag soxna Maam Issa Ahlu Café dafa bàyyi ko muy bu baax koo xamante ni bi wax dëgg yàlla liggéeyal na waajuram ne Serigne Mourou Fati Khari liggéeyal na Cheikh Massamba liggéey bu rëy waaye itam ku taxawul soxna si la woon ba safoo la woon ku daan jox ndigal ci liggéey bi di ko ci soññ la di ko ci dimbale kon nag yàlla dolli leeram taas ci barkeem ñu ngi koy jaale waa fédération Ahlu Café di ko jaale waa Kër Massamba yëpp di ko jaale yoonu murit di ko jaale ummatul islamiyya yëpp bu loolu jàllee nag ndogu yi moom ñu ngi ci liggéey ba léegi rek di ñaan yàlla suñu borom mu nangul nu ko mu tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim ñu àggale ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin te lépp loo xam ne suñu borom digle na ko ci jël sa alal def ko ci yoonu yàlla nañ ci dajeeg moom waaye lépp loo xam ne dem Sëriñ Tuubaa wax na ko ci ku ko ñaqal wala nga sonnal ko wala nga jox ko sa alal tam yàlla nañ dajeeg moom muy wax daa waaye jël si na daamoo fii xëjmati wa am dafa maaraamoo yow yàlla na ko faj aju yi may liggéeyal te luñ bëgg na nga leen ko may yàlla nañ dajeeg loolu ci barke Sëriñ Tuubaa di ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziyaaram soxna si di ko jaale nag magam ci baax ñu di Sëriñ Cheikh di ñaan yàlla suñu borom yàlla na ko firdaw si teeru teral ko yàlla na yéeg ca darajay maam yi baax yi Cheikh Massamba Sëriñ Tuubaa ak waajur mu tedd Sëriñ Mourou Fati Khari jërëjëf ndeysaan mu mel ni dégg ngeen kàddu yooyu nga xam te ni jëwriñ si Abdou Ahad Dieye di président Ahlu Café Touba porte-parole dégg ngeen ko loolu mu wax noonu muy kàddu yu am solo lool ndeysaan ba léegi rek ñu ngi fii nga xamante ni moo di résidence Khadim Rasoul ànd kook nag sunu jàmbaar ji soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba jigéen ju mën góor ci diin ak ci islam def naa gis ngeen liggéey bi gis ngeen mbokki taalibe yëpp ñëpp toog di xaar li nga xamante ni moo di xéwale ngir amal li nga xamante ni moo di dog bi ngeen gis noonu mburu yi nekk noonu jëwriñ suñu Amar nekk noonu ak Sëriñ Talla Madiana ak Sam ndeysaan ñun tamit ñi jëwriñ fii ci daara ji di saytu liggéey bi ndeysaan di kuy jàppale soxna si lool ci liggéey bi ngeen gis noonu jëwriñ Amar nekk noonu waaye Sëriñ Talla nekk noonu ci wetam ak mbokki taalibe yëpp rek ndeysaan muy lu am solo lool ba léegi ngeen gis mbokki taalibe nii toog nii di xaar li nga xamante ni moo di ndogu li ba léegi rek ñu nekk nii résidence Khadim Rasoul bu si jumaa ji ànd ko nag soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba ngeen gis noonu ngom nekk noonu ba léegi ngeen gis noonu soxna Maam Issa Mbacke nu mu koy baaxoo amale rek tey ji nag daayira Pire ñoo fi ñëw amal li nga xamante ni moo di ndogu yi ci côté yi soxna Maam Issa Mbacke ñu jógee njigéen ci Pire ndeysaan ñi ay soldat lool di jàmbaar xam naa nuy def leen di ànd yéen dem si soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba ngeen gis noonu soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba nekk noonu dend ak ki nga xamante ni moo di ay mbokki boppam soxna Seynabou Mbacke ak sunu yaay say Diagne si soxna Jaara Thiam mi lu am solo lool di jàmbaar ndogu yi ngeen gis ni yëpp moom moo koy taxawu ndeysaan ci alalam ak alalu yi nga xamante ni moo di mbokki taalibe yi muy jàmbaar di jigéen di mën góor ci diine ak ci islam ba léegi ngeen gis noonu sàppe yi ngeen gis moo di sàppe yi góor yàlla yi ndeysaan
ku ne xam na ne soxna Maam Isa Mbàkke ndeysaan dafa fonk li nga xamante ni moo di mbokki taalibe yi ngeen gis noonu Sëñ Samba di xelal ñi nga xamante ni ñoo di mbokki taalibe yi muy góor ñi ko ne xam ne règlement daayira bi dañ ne góor ñi ñooy xelal góor ñi jigéen ñi ñooy xelal jigéen ñi bu dee lekk même chose jigéen ñi ñooy jox jigéen ñi góor ñi jox jigéen ñi Sëñ Samba ngi noonu nekk ci góor yàlla yi leen jox li nga xamante ni moo di ndogu li ndeysaan mi am solo lool xam naa ne def leen du ànd ak yéen rek wëlbati caméra bi dem si sàppe yi nga xamante ni moo di suñu mbokki soxna yi ngeen gis noonu mi lu am solo lool waaw ñi ngeen gis nag moom ñoom ñooy setal li nga xamante ni moo di kër Sëñ Tuubaa yi nga xamante ni moo di ci palais bi ginnaaw bu ñu dogoo ba noppi dafa ne ñi ay soldat yi ay jàmbaar lool kenn demul ñu des mbokki taalibe yi mbokki jullit yi lii leen leen indoon si information kon xam naa ne ba suba ak jàmm incha allah rabbi tey ji nag mi ngi tombeek juróom-ñeenti fan ci weeru koor gi jërë ngeen jëf